خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu yéen ñi safoo di seetaan page bi de Nour Light TV tey jii ñu ngi fii nga xamante ne mooy Sam Tawfekh ci conférence bi nga xamante ne oustaz Daouda Ndiaye moo ko organisé ànd koog dongo daara yi nga xamante ne ñoo fi war a tey alxuraan kon xam naa dana di bàyyi rek. est-ce que sëñ Tuubaa lu mu wax kaay sëñ Tuubaa lu mu wax. sëñ Tuubaa nee na àdduna jël laaxira taayeen jër ñàkk bànneex jër gàcca. sëñ Tuubaa nee na neen góorgóorlu si ndigal ndax tax maa ji boo jógee di nga dabe. ok jërëjëf yaay kan yow tëye góor. xemes bismillah tere ñu alquran surtout na saat. bismillahi rahmani rahimi wal nafaati xarxan wal nafaati nastan wal sabxaati sabxan wal mudabbiraati amran yawma tarjifu rafatun tatbahu rafatun xulubun yawma isin wajfatun absaru xafatun yaqulna taamama madudu fi xabrati sakunna asaman maymatu xaalu tilka sankaratun xaajatu fenmaya sajrati wadatu faisahum isarati xalaateka xadisan muuse nadihum rabbuhum biwaadi xadisu tuwa antumu aswadu xalqan samahu bannahu tafaqa samkahu zaho wataho labo waraja suho warati. Sëñ Tuubaa neen àdduna àllaaxira taayeen yooyu ñàkk bànneex jëru gàcce. Sëñ Tuubaa neen neen góorgóorlu ci ndigal ndax ku ndigal taxa naajee boo jugee di nga rebe. Sëñ Tuubaa neen man ciy dellusiwaat su ko defee ngeen gën cee góorgóorlu bu baax a baax incha allah képp koo xam ni yor nga ab lettre itam mën nga koo yóbbu foofu ñu daal di wéyal kii moo di Ousseynou Ba su noppee ñu daal di jël soxna si taxaw Ousseynou bismillah. moo di Adama Diop bismillah.